man laajee seetlu ku amul lu ma war na ma topp joxe 90 juróom-ñeent fukki julli noo julli bu ci nekk jàll na ci jaasi jàll ci fekk jàll ci mbuusam mu seel ak mbuusam tàndarma ak ndox jëlaat 90 mat mu ne ko ma mottali ko 100 jëm ci naari góor yi mottale ko 100 daal di daw nag ci porteur bi ubbi ko opérateur bi luuf ko ci libidoor ñoom libidoor lañ daan yor fekk na dañ ko mu jóor ko ne bi di foofu jëppal ci libidoor yi ni ku yor kenn naan sararara si loxo mu naan Ousmane mënatoo def lu bon lu yàlla gis ginnaaw defum ji yàlla nga bàcceel Ousmane ci fekk la mu def lu xaalis si ko def kon nag jaay wërsëg day fàtt rigole la yor de comme rigole day fàtt su fàttee soo ko déglu si wu rek mën na laa jural daal di dem la que dépense bu yéex wala bu néew doole dina tax kaxaar ci jigéen ñi ku fay mu yàgg nag dina jur këfin tey kër bu jigéen nekkul bu yàggee mu tax tey kon tosongoor gi maye xaalis soo génne fee day dugg rek neel asalaamu aleykum ni ci ne wala asalaamu aleyka ki fi ne wala asalaamu aleyki ndaw si fi ne su ko ñëwul nga ne asalaamu aleyna wa ala ibadina salihina wala nga ne ko asalaamu aleyka ya rasulallahi wa ala ibadina salihina daal di jàng xul walaaw benn yoon toog téere baa ngi waa ji ne la ba ma tawatee ne bi ñàkk mu digal ma ko doxalu ma ko semaine mujj ñu di ma di soxla sa di sutuma kenn soxla bokk na ci ngëneelu Ixlaas ku ko jàng téeméeri junne yoon jënd nga sa bopp ci yàlla wala yàlla dina ooteel ci asmaani juróom ci suufi juróom ñaar maa ngi yëg ne diw goreel naa ko ku mu amee àq topp ma maa lay tëj waaye nag téere dina ci sax si àq jooja muy àq joo mënul woon a tey wala àq joo xam ne ji jekkoo woo ko ba dee jot waaye soo ko mënee tey bañ koo tey kat jekkoo ko bañ koo joxe yàlla du la garanti dara ndax da ngay niiroo ku ñaawalaate ku ñaaw yàlla wax nañ ne li tax saa yu wàcce ndax dafa am sababu nuzuul Quraysh lañu jiiñ wala axbaar yahud wa nasaara ñoo noon ne yow na ngay mën a def di ñu woone nañ topp benn buur te nun am nañu ñetti téeméeri buur ak juróom benn fukk kaaba bi 63 këram lañ ca defoon ay statue taxul suñuy aajo di fay kon dañ ko jotee kenn na muy mel waaw kenn ko si nawul chef la naa rabak përëm la wala ndax urus la wala sabantëdd la wala lu mu doon am nañu ne kooku mooy sawra laaj bi melaw laaj bi noonu la tëdde woon waaye daal laaj am na Abdullah ibn Salaam lama sami'a bi mufridi nabi sallallahu alayhi wa sallam bi makkata daa déglu wa qala lahu Abdullah ibn Salaam ko mën a jàng la woon yahudi la woon seeti na nabi ne ko yow yaa Abdullah ibn Salaam mu ne ko waaw mu ne ko yaay alim Yasrib yaa raw ci Medina mu ne ko naam mu ne ko maa ngi lay laaj ci ak Tawreet bi ñu wàcc ci Muusaa ndax man Muhammad samay melo lii ngeen koy ci Tawreet wala amut mu ne ko balaa ma ne ko wax ma sa borom bi ngay oote na mu ne nabi gat ngir nit ñi ko melo nii nee leen huwa Allaahu ahad booleel ñett yooyu parce que ñetti tur la huwa Allaahu ahad huwa lil muqarrabiin Allaahu li ashaabil yamiin ahadun li ashaabil shimaal wa kuntum azwaajan salaasa fa ashaabu nabi ma ashaabu nabi wa
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون سابقون شعر جعل فعل عمل نبأ من أسمائه متغرب بالكثير وشنو منا في بابا يلا أنا بس بما أفلو في premier maa ngi koy dégg ci heure bi ma liggéeyee ci dëkk ci nit Adama ñoo ko liggéey ajuma liggéey bu xaw a gaaw ndax booba heure baa ngi jeex seen ndesati jant ba ci la ñu defee ajjat heure boobu ci la àddina tukki ajuma à 6h20 ci la àddina tukki mu ngi dajeeg weeru Tamxarit dajeeg fukki fan Tamxarit tam moo tax kan xëy di ñëw dajeeg ajuma bàyyi ma yëpp di ñu lekk dañuy tiit defe ne tey la affaire doomu aadama yi rek ñooy def suuf la mu jàll ñëpp a deeloo defe naa ne benn piton yi ci électricité bi boo ko najee lampe yi ci ko différendoo mais gis nga ñoo la fay lampe bi déplacé dem ci bële fay ko déplacé ñëw ci biir dindi nangul ko ñëw ci biir dindi weer bi déedéet Alaaji Babacar Ndoye joxe na ko fi tey ba weeru koor jaan da nga defe na yow kii xiin bokk la kii taw loolu nga bokk da nga defe ne dafa am kuy xiin bu noppee keneen taw da nga defe ne kii dënnu bokk la ci ngelaw dafa am kuy dënnu tout simplement am kuy ngelaw da nga defe ne kii indi guddi bokk la ci indi bëccëg dafa am kuy indi guddi bu noppee ci indi bëccëg loolu nga bokk am da nga defe ne kii juddu du mooy rey keneen ay dogal juddu keneen di dogal rey loolu nga bokk da nga defe ne keneen ay dogal rey keneen di dogal ala jekkal dégg am na nga defe ne yàlla dañ koy rëlee wala dafa am ku mu rëlee nga defe ne yàlla dafa am ku mu rëlee da nga defe ne yàlla dañ koy rëlee wala wala boo aaree boo baaxee boo baaxee ci bi jëkk-jëkk boo ko xamoon laaj ko mbiri yàlla danaa nekk laa ko fekk ci fii mujjee jóge nag bu ngeen dajee danaan falaa ko bañ allahu ahad ahad boobu waaxid mais grammaire suñu borom kenn mënu ko contrôler nu ko nekk làkkee su dul woon làkk ci làkki nu ko neex laa abudu ma taabuduuna wala antum abuduuna ma abudu kon maa boobu du dugg foofu loolu ak am na ñeenti maa premièrement amul lënt deuxièmement am coow troisième amul lënt quatrième bi am wax ju bëri bi laa abudu ma taabuduuna kooku amul coow wala antum abuduuna ma abudu foofu la coow di am wala ana abudu ma abadtu wala antum abuduuna ma قل هو الله واحد استخمنجا دم أكلم لما من جاي استخمنجا دم أكلم léeg-léeg nga gis benn bu dul lenn mais benn bu di lenn mooy waahid benn boo xam ne nag benn la waaye amul degré yi doon lenn mooy mbindeef mu ne kii dañ koy sant ci fi jëkk ahadu moo fi jëkk moo fi nekk ndi moom kenn xam nga bu ñu yëree nit bi ne la ku ne ci nit bi nga ne kenn lu ñuy gini waaw kenn yi dafa nekk ni waaw góor bu sàll boo ko yëree nag nga ne ku ne nit bi nga ne kenn
ak kenn bokkul yàlla kenn la ba noppi di lenn xam nga tax muy lenn mooy kenn yow boo nekk ci biir kenn rek di nga def kenn doo lenn xam nga tax doo lenn da nga am loxo am tànk am bët am digg am génn am gannaaw yooyu participe la bu ñu roofale formé la nga nekk ay kenn nga nekk ay kan mais yàlla du loolu moom kenn la ba noppi di lenn am bopp amul tànk amul loxo amul digg amul ginnaaw amul kan gis nga léeg la gars yi fekk li ñuy yu bëree bëri duudu jàppal ma 5 47 xaw ma 15 defe naa lu mu lay jot 60 la 66 mooy law lii lamdam ak sa mooy 66 mais xuloo law baat yi laa yi araf yi boo ko composé 66 te dellu seetee di yàlla jeeti àllaaw rek nga fab ay yi 5 fa baat yi 17 fa kële 42 wala 40 nangam araf yi baat yi laa yi boo ko composé mu dellu si waat di lan di àllaahu gisal xul woo jóot lu ci déggu waa kay xul woo bàyyi àllaahu lu ci déggu li dégg xaat waa kay xul woo laaw bàyyi la xaat waa kay bàyyi samat bàyyi la xaat bàyyi laalu xul woo lam waa kay xul woo لم يولد قل هو لم يكن كفوا أحد dara du moom gis nga gars yi boo amee tiis mbaa nga am jàkkare mbaa nga am aajo wala nga di sëriñ boo xam ne yàlla nga doxale sa wërsëg ci nit ñi ñu dina diis seen bopp ci tiis amul benn soxla amul genn njàqare amul genn jaaxle goo xam ne jàpp nga njàpp lixlaas tari lixlaas siitëm rakk bu jëkk ak rakk bu ñaareel dëju bàcc ko nag jiwel doo bàyyi doo tëmu simple da nga jël ismu lësëm dafa am ismu simple ak ismu ahadam pour simple ak pour wu mag 66 mooy lii laam alkafe laam 30 dana laam bi 30 doo am alkafe 5 8 1 66 kay kooku mooy turu yàlla ni ñuy wax allahu waaye boo ko bëggee forcé nag mu nekk ismul ahsan doo yem foofu da ngay calculer nag lettre yi muy 4 nga tab 4 yi teg ko ci 66 mu jox la 70 dal dina ko kur c'est fin ñoom 50 bu fal yàlla dugg 66 plus 4 70 إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول كن kun moo di li la na fexe di ñu forcé nga renforcer lettre ya sotti ko wëli ko lismul simple muy lismul ahawam kooku nag balaa koo def da ngay jàpp njàppam lixlaas moo di ngay raxas fii ni xul huwa allahu ahadun allahu
samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad baati xul walaaw mooy sëriñ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ذلك بنت اسم simple 66 première deuxième اسم simple bi 66 ثالث منات اسم لازم mooy kun 70 du sall kooku mën naa fekk dëkk bi budul woon ak ñi nga xam ne dañ leen jox yenn yi dañ leen limité kenn fi kon yi tey dëkk mais amul droit dafa am benn waay bu baax bu topp benn sëriñ bu mu yaakaar di ko lay bismillah al-azam ba sëriñ bi di ko lay ba sëriñ bi ne ko dinaa la jox chance yoo xam ne boo ko matalee ma jox la tur bi demal cosaan da nga indu marché ba ngoon nga di xool nit ñi seen jëfante soo ko gisee jëfante bu la jaaxal soo amoon turi yàlla jëfante ca def jëf nga ñëw wax ma soo ko gisul lan nga ñëw wax waa nga dem ca marché 1h20 góor gu màgget enu say mat mu ngi maar mu seet ñëw ne képp say bi commencé foofu la ak bu ñu tëj kama dañu tere fii ko fii ne ma allez mu jot mu wéq ko doo gis sam fa loxo yi waa ji ñu bisi sëñ bi ne ko na nga def mu ne ko indu naa fa def mu ne ko loo gis mu ne ko gis naa loo xam ne tey su ma yoroon li ma lay laaj fa laay defante ko mu ne ko loo gis mu nekk ni ko lii ma la wax sëriñ Bari ne ko gis nga waa jooju ñu doon kunta ba mu enu say wax mu ne ko waaw mu ne ko moo ma jox pour li may laaj koo xam ma ko jox te amul du royum condition yi xam moom koy yebante bi boo ko gisee muñu yàlla rek la waaw waaye liggéey yamuñu de mu toog xool woo jënd bi ne bénédiction ni lii am bi def lu am solo kon allahu jë mubtada lay doon ahadun ji di xabaram qul huwa allahu ahad foofu lay yem damay boole ji laahu ak samat damay boole ji lam yalid walam yulad su fekkee ne nag kuréel gi moom nga def mubtada laahu ji day nekk xabaram du sàlla ahadun ji nekk badal ci moom badalu nekkee nag ci maarifa grammaire nangu na parce que laahu ji ismu alam ahadun ji noo ko def donc tanwin na ci laal ko mun naa nekk place bi ki ngeen may laaj caal ne ma melal leen na mu mel nii la mel wax naa benn wax gars yi bëggoon naa ngeen dégg dama ni yàlla bi mu dee yàlla ba noppi na xam ne nag si fini mooy yàlla léegi monsieur Doudou buy dem rek baax jàmm la ja monsieur bi yëpp mooy tëgg a toog yàlla bi mu dee yàlla benn xam ne doon na yàlla nag c'est fini doon na yàlla su melul woon nag ni mu mel kon musiba gënoon yàlla bi mu dee yàlla ba noppi
xam ne si firi doon na yàlla ba noppi xamuloon na mu doone yàlla fu mu ko doon na daal yàlla xanaa du xam nga yàlla day am sañ-sañ du diisoo bari doole du laaj ndimbal kenn du ko waxal kenn sañoo wax ba ci démb Ousseynou Ndiaye ilimaani këri ko mu ngi waxtaan ci benn dëj naan na ma daal li ma jaaxal moo di yàlla rek a fay rëy mu jur jàmm waaye keneen ku rëy ku dul yàlla coow li ñu kur ma ne ko looloo war ne yàlla rek a fi indi nit ku fi indi wu kenn nag boo rëyee kenn musul am waaye ku fi indi bu la neexee nii nag wax dëgg yàlla am nga gisuloo wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid Cheikh Abdou Moubarak rek la mais boo ko tuddee ni ñu ko tëddee dal di juum waaw waaye Cheikh di Moubarak tax xam nga lu muy firi dugg soo borom du ko bari tooñ du ko bari lu muy tooñ du ko bari lu muy tooñ kon dinay tooñ parce que Cheikh bi loolu la laaj Cheikh bi dañ ko chargé ndax fulaasi yi bu ñu chargé def ko rubaan yi jële ko ci laaj bi yóbbu ko ci bee ak ja day daal di soppeeku am di rawaan jàng ko dina wu nga wa maa rabbuka sa borom day duggoo xam ne dina toll lu toll ni tànkatal balaa nga koo gëm firi la luy tooñ wala yaa ngi naan tooñ mais du defe naa xamagoo tooñ fii tooñ mooy jëfandiku ci yëfu jàmbur te neexul borom tërë tafaddal Bachir Kunta tafaddal tërë waaw gis naa ko raay naaw tërë suñu kilifa suñu sëriñ suñu doomi sëriñ doomi Sidi Haaji Touré di chetu Mawlana Hadj Malick xaaral ma jóg taxaw am gay na waaye li ngay sant Touré bàyyi kayfa la أنا علمت أن أقوم إليكم سنة تبارك جزاك الله خير تريد بالقرب وكيف waaw tooñ mooy jëfandiku ci yëfi jàmbur te neexul borom dina nag ñaari façon ëpp ko doole mbaa nga gannaaw tooñ mooy jëfandiku ci yëfi jàmbur te neexul borom ma ne dina am ci ñaari façon ëpp ko doole nag ko def ko wala nga gannaaw ko xaar bu mu génn nga juyàllu ko moom defate yàlla nag li tax mu ne du ma tooñ lu toll ni tarfatal ay ni mooy lu mu fi laal moo ko moom lu mu fi laal rek moo ko moom lu mu fi laal moo ko fii te doom ji mu rey sax moo ko moom du mën a tooñ xam nga koy laal muy remède firim dafa yaa mais alquran am nañu ca akati alquran boo xam ne farxam moo ngi ko tuddee lu zilalul quran takkandeeri alquran parce que alquran ne firi morom alquran ne firi boppam am nañu ne semadu mooy weñ gu bolo bu amul pax na ngeen ko tuddee kay dara du dugg am de mais it dara du génn bu dara dugg nooy amee doom bu dara du génn nañ lay jure samadu gàttaleen wax bi am nañu ne samadu mooy koo xam ne ñëpp am ci yow foofu te soxla yow ci kenn dara
ñëpp naanoo jigéen ji masu seen xel yëpp ci yàlla ñi tëmboo gaal ga yàqu ci géej seen xel yëpp ci yàlla am na yow ñu teg ci kaw te daanu seen xel yëpp ci yàlla ne ci bàcc te na suba lay jëri ngelaw lépp ci yàlla la ko yaakaar foo koy samadu kenn ku ne sa affaire man nga ko ñuux si te ñuuxuma kenn sama dara يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله غني سفر أنتم جملة جلالة سفر الله اسمه علم يد مفرد waaw kenn ku wéet soxlaa kenn daa ak toppal boo ñëpp soxla ci yow daal amul kuy dukk ci kaw suuf te du am nga ci man aajo amu ci kenn antum yéen ñëpp yéen ñëpp fuqaraa way ami aajo ngeen ila laay jëme ko ci yàlla wallaahu yàlla moom képp xam ngeen doylu na antum ci yéen ñëpp ak seen lépp xam nga Samadu ñu ne lii Samadu li ñu Samadu mu jaajuwaat ne Samadu day su ngeen ko xamul mooy lem yelle wala ñu la inna insaana xuliqa halwa ñu ne li yaaluha mu ne idaa massahu sharru idaa massahu xayru saaka huwa al halu mu ngay gaaralaate ku mën a gaaralaate nag moom yàlla ndax alquran ci juróom-ñeenti kukk lañ ko ràbbe ku la yor juróom-ñeenti kukk la yor gaaral na léet na piiral na niiral na def na istixaara def ma jaas lu ñëwee ñett ak lu mën a am nag wala yarda li ibadihi l kufr ak condition yu mën a am man yàlla dara laa te ne bu leen firee ko wax buur bi moom lam yelit jurul kenn ma def wala yu wala kenn juru ko jurul kenn na xam nga may kat Mariama jurul amul dooma waaw kañ ku jur amul waaw kañ yàlla ne comme du Mariama du yàlla de parce que la yàlla de moom lam yelit de ñu dem loolu loolu yàlla kenn juru ko koo koy kan Iisa kon Iisa du yàlla dañ ko jur Mariama du yàlla dafa jur ku jur du yàlla ku ñu jur doo yàlla yàlla moom sama waaw lépp wu rëy ma ne ko lépp wu rëy la lépp kaanaa yaakulaani taam Mariama du doon yàlla doomam jooju du doon yàlla parce que dañuy añ di reer nag fi la yem waaye dañuy añ di reer mooy ku añ reer kañ di nga kii benn waaye benn poète bi dafa am ku ko laajoon ne ko àddina tout misaal la ma ko ci misaal bu gàtt mu ne ko yomb na ñaari baat rek la xalaaw wa xalaaw ne laa jël amul ñett na addina yëpp njàq si la duus bi addina yëpp jaay ma la bi kaw dóor ji douche bi kii ba xaw a dee ñu ñuy taal ngaañ ba noppi su 2 heures nga dem fii kaw dóor ji douche bi
ولم يكن أحد